ngi lay ñaan nga abonné nii rek nga koy defee mooy noonu ngay seen noonu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا هدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen baal di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu doole ñu baal di leen dalalaat ci seen bi di xam si diine di ñëw ak yéen nag gannaaw ba dañoo nekk ci weeru safar di weeru sëriñ bi li ëpp ci waxtaan yi moom léegi dañ koy waxtaan ci wàllu sëriñ bi tey di ñeenteelu fan ci weeru safar ñu fas yéene jàngat diggante alquran ak sëriñ bi ci lañ fas yéene def sunu waxtaan tey indi ci nag sunu kemtalaay kàttan ci loolu yi ndax day wax yoo xam ne day tem boo xam ne tem bu yaatu la ndax alquran rek dafa yaatu jëmmi sëriñ bi yaatu boo ca bëggee waxtaan nag nam ko jàppe woon ak nam ko gisee woon ak nam ko fekke woon ak yëpp loolu mën naa yaatu torop waaye dañ cay indi sunu kemt lay kàttañ rek alquran kon ñum ñëpp nañ ko xame di téere boo xam ne sunu borom subhaanahu wa taala moo ko wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama maanaam téere bi wax yàlla la joo xam ne moo ko wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ñu di ko jàng di ca jaamu yàlla mu nekk loo xam ne ay baatam dafa lottal ñëpp kenn mënta def lu mel ne moom kenn mënta indi lu mel ne moom nekk it loo xam ne dañ ko war a xam di ci jaamu yàlla suñuy jaamu yàlla ñu di ko dëppaleek alquran la alquran di tere it ñu di ko jéem a bàyyi la muy jëfe it la muy digle it ñu di ko jéem a la muy digle ñu di ko jéem a def di jéem a melaw alquran mooy jëfe ndigal yi rek bàyyi tere yi kon loolu mooy alquran mooy téere bi nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala ay waxam la mu wàccee woon ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mu bari ngëneel lool it ba kenn mënee su ko lim maanaam ngëneel yi nga xam ne alxuraan am na ko dara jiituwu ci rek moo xam nag ci ku koy jàng moo xam ku koy jàngale moo xam ku koy liir moo xam ku koy bind moo xam ku koy déglu moo xam ku koy xool voilà alxuraan moom dafa am ngëneel ba boo ko tiimoon di xool nii rek doonte jàngoo da ngay am tiyaaba boo koy bind noonu da ngay am tiyaaba boo ko doon déglu ku di ko jàng ku koy jàng di ko déglu da ngay am tiyaaba wala yow ci sa bopp yow yaa koy jàng di ko liir nii rek da ngay am tiyaaba wala nga koy xamlu nga dem ca daara ja di jàng ñu di la jàngal am tiyaaba wala nga di ko jàngale yooyu yëpp bu ci mën di am dafay am tiyaaba ñu wax ne it mi ngi wàcc ci guddig laylatul xadar waaw xam nga weeru koor day weer woo xam ne weer wu am ngëneel la te gis nga moo gën ci weer yi loolu la ñuy wax ramadaanu afdalu suhuur moo gën ci weer yi te alquran ci la wàcc loolu day tekki ne kon alquran lu am ngëneel la waaye mu delluwaat wàcciwaat ci bisu laylatul xadar ci guddig laylatul xadar loolu day tekki ne kon baneen ngëneel la maanaam lu am ngëneel la ngëneel loo xam ne ngëneel lu rëy la moom jàng alquran boo demee ci alquran sunu borom subhaanahu wa taala mi ngi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko booy jàng alquran ñun ñooy def sa digganteeg ñi nga xam ne gëmuñ yàlla ñooy def ci sa digganteeg ñoom kiiraay maanaam alquran daf lay aar ak sa digganteeg ñi nga xam ne ay lorkat lañ sa digganteeg ñi nga xam ne duñu jàng alquran waaw gëmuñ yàlla gëmuñ yawmal xiyaam ñooñu bu dee da ngay jàng alquran sunu borom subhaanahu wa taala moo lay defal kiiraay sa digganteeg ñoom mooy duñ mën ci yow dara moom la doon wax ci suratul Israa naan ko
wa ida qara'ta alqur'ana ja'alna baynaka wa bayna alladina la yu'minuna bil axirati xijaaban mastura. moo waxaat ci suutul Faatir ne ñi nga xam ne dañuy jàng téere bi yàlla bi di taxawal julli di joxe asaka maanaam di dundee di dépasser rek ci seen alal te yàlla rek tax di ko def ci lu feeñ ak ci lu nëbb, ñooñu kat danañ am fa yàlla seen commerce moom ñuy def noonu du lamm mukk lañ yaakaar sunu borom subhanahu wa taala dana leen ko defal bu yowmal xiyaame. moo tax mu ne inna alladina yatluuna kitaaballahi mooy ñi nga xam ne dañuy jàng téere bi yàlla bi wa aqaamu salaata ñu taxawal julli wa anfaqu mimma razaqnahum bu ko defee ñuy dundale ci li nga xam ne maa leen ko wërsëgale sirran wa alaaniya ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, dégg nga ci lu nëbb ak ci lu feeñ, ñooñu kat yarjuuna tijaaratan lan tabuur ñi ngi yaakaar commerce moo xam ne dana am bénéfice de, waaw danañ ca taseeg fayek sunu borom subhanahu wa taala. alquran shifa la, waaw day shifa li maa fi sudur, shifa maanaam saafara li nga xam ne moo nekk ci dënn yi, moo xam ci tawat moo xam li nekk ci yaram yi ci xam nga dënn yi moom mën na am tawati kañaan ak tawati mbañeel ak tawati rëy ak waaw tawati ngistal yooyu yëpp alquranul karim daf koy saafara. moo taxoon alquran ne yaa ayyuhan naasu qad jaakum maw'izatum min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur, waaw waaye wa hudan wa rahma, alquran ak njub la, alquran yër mën ne la ñeel képp koo xam ne ma ngi cay ñot di ko jàng. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku jàng wenn xaraf ci téere bi yàlla bi sunu borom subhanahu wa taala danañ la ca bindal ab tiyaaba ab rafet ca benn araf woowu rek. araf woo jàng ci alquran sunu borom dana la ci bindal tiyaaba, benn araf boo jàng da nga am benn tiyaaba, te benn tiyaaba boo def sunu borom nee na dañ la koy fulal fukki yoon maanaam boo jàngee benn araf maanaam fukki tiyaaba lañ lay fay daal ci gàttal. waaw ndax bu ñu la fayee benn tiyaaba boobu sunu borom daf koy jël ful ko fukki yoon, kon araf boo jàng ci alquran rek am nga fukki tiyaaba. kon boo nee alif am nga fukk, boo nee laam am nga fukk, boo nee miim am nga fukk, kon boo nee alif laam miim am nga fanweeri tiyaaba. nee na kon loolu ci alquran rek lees ko mën a amee. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne na ngeen di jàng alquran ndax kat bu yawmal xiyaamee alquran day ñëw di ràmm ñi nga xam ne ñoo ko daan ñoo ca daan sonn, daan ko jàng wala daan ko jàngale wala daan ko bind wala daan taxawu ña ca nekk, mooy safiyaan li ashaabihi kon moo tax dee leen ko jàng. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat faneen ne amul wenn nit woo xam ne danañ tase benn ci néegi yàlla yi di jàng alquran di ko jàngalante ci seen biir di ko xamlante di ko joxlante lu dut ne malaaka yi sunu borom subhanahu wa taala dana leen wër ak yërmande yàlla. sunu borom subhanahu wa taala dana def malaaka yi ñu peeg leen aar leen, waaye sunu borom wàccee ci ñoom yërmande, sunu borom it boole leen ci ay gaayam tudd leen fa ñoom. li ci rot ci xadis luy tegtale ngëneelu alquran loolu kenn xamut nu mu toll, moo tax lu jar di fonk la. alquran nag bi ko sunu borom subhanahu wa taala wàccee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, bu jógee ci yonente bi dafa dem ci saxaaba yi, mooy ñi nga xam ne ñoo àndoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. buñ fi jógee it ñu dagan ko jokkalante ba mu dem ci taabixoon yi, mooy ña ca topp, mu demaat ca taabixoon yi di ñëw ba suñ jamonoy tey. noonu rek lañ ko jokkalante ba mu yegsi ci ñun nit ñu nekk ci di ko jokkalante ba muy yegsi ca génération yëfi génération yay ñëw yi. kon alquran moom noonu la ñu yegsee ci ñun, te it ña ñëwagut it incha allah noonu lay yegsee ca ñoom, ndax yéefar yi ko bëggoon a fay ca jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom subhanahu wa taala daf leen wax ne yuriduuna ay yutfiu nuurallahi bi afwaahihim, ñoom dañoo bëgg a fay nuuru maanaam leeru yàlla gi ci seen gémmiñ yi. waaw wa yaba llaahu illaa an yutimma nuurahu, waaye nag sunu borom subhanahu wa taala moom la ko soob moom mooy ak leeram mat. dégg nga te dafa bokk ci mujisaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam,
yi nga xam ne xaali dalat mooy dafay sax ba faw waaw ku ñëw fekk ko fi kon noonu lañ ko jokkalantee ba mu yegsi ci réew yépp noonu la yegsee it ci suñ réew mi di Sénégal waaw Sénégal alxuraan ni mu fi yegsee ni la fi lislaam yegsee ñoom ñaar wax nañ ne ñoo ànd yegsee na fi te yàgg na fi it wax nañ ne lu ëpp junniy at alxuraan dugg na biir Sénégal ñu gëm ko suñ maam yi gëmoon ko gëmoon it lislaam gëmoon alxuraan def ci ay effort yu bëree bëri nag ndax Sénégal moom xam nga ñun dañuy bàkke naan ñoom dañuy roy dàq fi mu ni boo xoolee daanaka nañuy mokkale alxuraan di ko bind te duñ ko xool daanaka rek bëriwul fu mu am ñoom luñ dugg rek mu ëpp te xam nga ne ëppal ci alxuraan moom lu baax la bu dee ne la ëppal ga ca xam-xam lañ ko teg dégg nga ñoon kon ñu def ci ay effort yoo xam ne effort yu rëy la ngir man koo mokkal ngir man koo wattu ci loolu ñu taxawal ay daara ci fépp ci réew mi ci réew mi ci Sénégal ñu jéem a wut ay daara ba foo dem doomi jullit man faa ne foo dem it ñu di fa jàng alxuraan ba loolu moo tax ñuy wax ne ñun téeméer boo jël juróom-ñeent fukki ya ak juróom ñëpp ay jullit lañ xam nga ne loolu ay effort moo ko def ci la ñuy taxawee ay daara def seeni jumtukaay yoo xam ne seeni effort yi bopp yoo xam ne ñoom ñoo ko def waaw kenn jàppalewu leen ci dara waaw wut seen pexe bopp waaw di comme boo xoolee fi mu toll nii yett ay ëlloog comme ni lawbe yi def nga xam ne dañuy dem ci garab ga yett ëlloo di ci bind alxuraan dégg nga loolu fi mu doon nii daanaka bokkoon na ci jumtukaay yi nga xam ne dañ ko daan jëfandikoo ak seen xalima yi nañ ko daan yett ci bantu xat yi loolu lépp xam nga ne fi mu doon nii bëriwul fu ñu koy fekk kon effort yooyu yëpp sunu maam yi def nañ ko ngir rek mën a tasaare alxuraan ñëpp jot ci ñëpp mokkal ko ñu seen daara yi ñu ko daan wax daara cosaan nga gis daara cosaan ni mu daan mel xam nga bokkut ak suñu daara moderne yi léegi ni mel waaye ñoom seeni daara cosaan damoon nga xam ne da nga daan jàng di liggéey waaw nga xam ne loola moo daan may boo fa jógee nga mën a am xereñ ci lenn ci métier yi waaw da nga daan jàng di bay di jàng di sàkket jàng di defar seen néeg yooyu di jàng di taxan dégg nga yu ci bëree bëri dañ ko daan def te ca daara ji lañ ko daan mane maanaam daawuñ yem ci njàng nii rek bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin dong déedéet ñu fentoon it ay waxin yoo xam ne ay moyens yoo xam ne moo leen di dimbali ci ki bëgg a mokkal alxuraan mu mën ko yomb ki bëgg a xam araf yi mu mën ko yomb waaw loolu it dañ cee defoon ay comme ni nga xam ne noonu laa waxoon léegi ci allo yi nga xam ne dañ ko yettoon te allo yi kat fi mu toll nii day am allo ju mag am allo ju ndaw am allo ju diggu doomu kenn ku nekk allo ji nga war a yor waaw kenn ku nekk allo ji nga war a yor xalima yi noonu xalima yi ba même buñ ko daan yett ba sot ko li ñuy wax sot mooy yett sa bopp bi nii ba mën a bind da ngay gis ne buñ koy dagg mbind mi niñ bëgg mu mel noonu lañ koy dagg maanaam mën nañoo fexe ba xalima gi mbind mi nañ bëgg mu mel moom lay bindi waaw mën naa sew bu leen neexee mën naa dijj mën naa bu leen neexee mën naa wengalu bu leen neexee yooyu yëpp ay technique la yoo xam ne dañ ko daan def ñoom maam yi ba ci daa yi gis nga daa waaw am na daa yi ñu daan soos daa te daa yi sax dañ ko daan mën a jëfandikoo ba tey ci ay couleur yu bëree bëri waaw di ko mën a cuub am daaju xonq mën a am daaju ñuul mën a am daaju verte loolu dañ ko daan def dégg nga ba ci
jëmmi baat yi sax niñ koy tudde ñu wutoon ay màndarga ay waxin yoo xam ne danañ ko mën a xamal nit ki. waaye it li ñuy wax boole ñoo ko daan def. boole mooy xam nga alxuraan dafa bari ay nuroo ay bërëb yoo xam ne dañoo nuroo nga xam ne buñ la ko booleelul rek mën nga koy jaawale. yooyu ñu fexe woon ba takk ko ba nañ ko takkee boo ko jàppee mën nga koy tari te doo ca am ay jafe-jafe fenn fu ne rek da nga xam la fa nekk. loolu ñi may waxal ñi jàng alxuraan xam nañ ko. waaw alxuraan dafa bari ay runge dañuy wax jaawale ay bërëb yoo xam ne dañuy nuroo te bokkuñ. loolu daf cee bari daanaka alxuraan jëpp loolu dong la. waaw léegi nag pour ñu mën a takk loolu dañ leen daan defal li ñuy wax boole. waaw mooy fexe ba boole leen ko gannaaw ba loolu du thème bi moom moo tax daanaka duñ ci taxaw di indi ay exemple muy gën a gudd. waaye loolu mag ñi dañ ko daan def pour nga mën a wattu alxuraan. ñu fonkoon ko lool it màggaloon ko ba képp ku daan mokkalit dañ la daan yëkkati teg la fa kaw. waaw dañ la daan yëkkati teg la fa kaw. daan mokkal alxuraan man ko bind beqi ko mooy nga bind ko ci allo yi. waaw bind ko ci allo yi bam di ko bind par sumun wala di ko bind par rub wala di ko bind par nisif. loolu lañ ko daan def. boo demee ba nga xam ne nag yow moom sax mokkal wér na sa mbind it rafet na bu ko defee rek ñu jox la këyit. waaw nga xam ne mën ngaa beq ñaari yoon mën ngaa beq benn yoon mën ngaa beq lu bari sax. waaw sunu daara yi njàmbur yi da nga daan gis ko xam da daan beq lu ma juróom-ñaari yoon. dégg nga ndax ñaar lañ cey bëgg mooy mokkal gi am nga mën a bind mbind moo xam ne mbind mu wér lay doon du am ay yàq. ñaareel ba mooy mbind mi ci boppam daal di rafet. bu ko defee nag ñu jox la doog laa jox këyit. voilà loolu nga dégg ñu naan bind kaamil. waaw bu ko defee boo defee loolu lañ lay jox këyit nag. boo defee nga bind ca kaamil boo xam ne boo koy bind doo ko xool nga xam ne daal loola moo nekkoon seen shahada yi ñuy def nii suñ certificat bi lay bi wane ne yow mokkal nga alxuraan moo nekkoon seen mbindum kaamil. nga gis ne kon ñun yi ñuy créer yëpp mag ñi lenn lu la ci rek la toll lool mag ñi yoroon nañ ko doon nañ ko def. waaw fii ni ñuy bind ni ñuy jàngale xale ba mokkal tari kaamil ñu bindal ko shahadatu hifzul quran maanaam certificat bi wane ne yow mokkal nga alxuraan. mag ñi moom da nga daan mokkal di tari beqi bind kaamil bu ko defee nag moom mu nekk sa seede. waaye nag xër googi ñu ci xëroon taxoon na nag am ci ñoo xam ne dugaloon nañ ci lu ca bokkut. ndax dañuy wax ne ak xër moom bu teguwut ci xam-xam rek mën naa dem ba mbir ma ñu yokk ca lu ca bokkul. ba loolu tax na daanañ def yoo xam ne defuwul ak ëppal la daal ak jéggi dayoo la. dégg nga ndax bokk na ci misaal yi ñu wax nañ ne boo demee ci suutul mu'minuun li ñuy wax naan hayhaata limaa tuu'aduun. mag ñi dañ ko daan soppi ci làmmiñu wolof naan tuddumalu limaa tuu'aduun. xam nga loolu lu xorom la te xam nga ne loolu yàlla waxu ko maanaam baat yooyu moom yàlla waxu ko yàlla hayhaata la wax. te gis nga ne sensé nañ ko ne tuddumalu limaa tuu'aduun yow sens wala sax ñu daan moytandikuloo jàng yenn saar yi ci yenn bërëb yi wala yenn jamono yi lu mel ne suutul masad mooy tabbat yadaa abi lahabin ñu naan kenn waru ko jàng guddi. waaw xam nga loolu teguut fenn loolu du xam-xam loolu mag ñi daan nañ ko wax naan tabbat yadaa kenn waru ko jàng guddi naan war a kenn warut a taxaw foofu kawe jàng ko. waaw lu mel ne aw tund wala bu dee suñu jamono ji lu mel ne ay terrasse wala yu demee noonu nga taxaw ca di jàng tabbat yadaa nee na loolu kenn waruñ koo def ñoom loolu dañ ko daan wax te xam nga ne loolu it ak teengal la waaye bokkul ci diine. kon xam nga ne loolu moom ak teengal la waaye bokkul ci diine. wala sax
fowe gi ñu daan fowe yenn ci baat yi dugalante araf yeeg yu demee noonu. wala kii ñu ko daan def saari di ko dugal ci saari njabar ak yu demee noonu daal di ci njabar ak yooyu. wax nañ ne it dañ daan def li ñuy wax laawaan mooy koo xam ne dafa mokkal alxuraan. bu njëkkoon ku mokkal alxuraan da ngay wër ci dëkki àll yi di wër foo dem da ngay sol col goo xam ne couleur yu bëree lay am. waaw sol it pantalon ju gudd joo xam ne ay mètre lay doon lañuy wax. takk ay ndomba daal di létt sa kawar bu ko defee nag wàcc ca pénc ma dëkk boo dem ca pénc ma ngay wàcc nit ñi wër ko bu ko defee mu jàng alxuraan ca kaw ñëpp di ko dégg mu di ko neexal. waaw di tudd boole yi fu ay runge nekk bu ñëwee leeral ko. waaw nga xam ne sax bu yeggee ci boole sax bu ko lijjantee ba jàll nit ñi dañuy fecci daat koy tàccu. góor ak jigéen buy dem nag gaay yi may koy addiya jox ko lu dul jeex bu ko defee mu jàll ci beneen dëkk loolu dañ ko daan def. te xam nga ne lii maanaam dem ci dëkk jàng alxuraan loolu lu baax la ñu jox la addiya lu baax la waaye tey boo xoolee ni ñu ko defee nii loolu lañuy tere. waaw ndax ak wonewu la te it da ngay gis ne aadaabu xiraatul quran li ñuy wax teggi ni jàng aadaabu tilaawatul quran teggi ni jàng alquran amu ci. ndax foo xam ne góor ñaak jigéen ña dañu tase di yenn saa yi ñu fecc yenn saa yi ñu tàccu yow it la nga sol kenn xamul lan la couleur bu ne nga ca ëpp la ba nga bëgg a dee maanaam it di létt sa kawar yooyu yëpp xam nga ne yuñ ci dugal te bokku ci la. loolu daa nañ ko def. bokkoon na it ci yi nga xam ne xëy na xawoon nañ koo sàggane muy jàngal jigéen nit moom dafa mel ne taxutoon ñu jox ko yitte trop maanaam góor daal lañ ko gënoon a ci yitte ci jigéen. te xam nga ne loolu it du diine ndax diine moom bu dee ci sariya moom ni mu digale góor mu xam lu jaamu yàlla noonu la digale jigéen mu xam lu jaamu yàlla. loolu sariya moom amul góor ak jigéen ci jëfe ndigal yeeg bàyyi tere yi. waaw am na góor ak jigéen waaye amul góor ak jigéen ci jëfe ndigal bàyyi tere maanaam loolu moom ñoom ñoo ca yam dégg nga ndax man amila saalihan min dakarin aw unsa la alquran wax wa huwa muminun fala nuxiyannahu hayatan tayyiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu yaxmaluun loolu la wax ci suuratu naxli maanaam képp ku def lu baax muy góor muy jigéen te booba ku gëm yàlla la danañ la dundal dund goo xam ne dund gu neex gu teey la tey danañ la fay ci li gën a rafet ci li ñuy fay ñi nga xam ne ñoo jëfoon. dégg nga kon yooyu ay mbir la yoo xam ne daana xew. Cheikhul Xadim muy sëriñ bi radiyallahu taala anhu ñu gën koo miine ci Ahmadu Bamba waaye mu bari tur lool a Cheikhul Xadim Ahmadu Bamba Xaadimul Rasul tur ya bari na waaye nag wa kasratul asaami moom tadullu ala anna al musamma saami. waaw maanaa bari tur moom day tekki na rek kañ tudde tur yooya ku kawe la ku màgg la ku yëkkatiku la. moom it mu ñëw bokk ci famille boo xam ne famille buñ xam la famille xam-xam famille jaamu yàlla. maamam di ku ñu wax maam Mahram Mbàkke la dale ca moom ba ci Maam Mor Anta Sali ñëpp ay jàngalekat lañu woon ñu xam leen ci njàng. ba tey boo jëlee sax ci wàllu yaayam ba tey da nga gis ne waajuram bu jigéen woowu yi
waajuram wu góor wu jigéenam muy maanaam maam jaara ci boppam waajuram wu jigéen muy maami sëriñ bi daal ki ñuy wax maam Asta Waalo waaw nga xam ne waxoon nañ ne jaamu ko te yàlla la woon ku ragaloon yàlla ku sàmm ku amoon xam-xam ku géeju woon ci xam-xami diine yi kooku mooy waajuru soxna Jaaratullaahi Buso waaw moom mi nga xam ne moo meññ sëriñ bi radiyallahu taala anha kon boo xoolee ci te it soxna jaara moom wax nañ ne ku mokkaloon alxuraan la ku ko wattu woon la ku ko xereñe woon la waaw mokkaloon na ko ci bind ak ci jàng kon ñooñu ñoo siq sëriñ bi ci wàllu baay ak ci wàllu ndey kon nitu maanaam famille bi mu bokk famille xam-xam la waaye famille jàng ak jàngale la moom sëriñ bi it mu wattu alquran wattu goo xam ne wattu gu rafet la ci bi mu nekk tuut tànk ci loxoy waajuram wooyu di sëriñ Mamour Anta Sali ak nijaayam ju ñu wax sëriñ Musoobe ak it mbokkum ndayam mu ñuy wax sëriñ Mbàkke Ndumbe ba tey it nijaayam la kon ci ñooñu la mokkale alxuraan wax nañ ne bind na ko ay yooni yoon muy li ñuy wax bind kaamil ba mu ca jógee it nekk ab jàngalekat daan jàngale alxuraan ci diirub li fi waajuram bu góor woowu di nekk Mamour Anta Sali ca Mbàkke Kajoor sëriñ bi dafa nekkoon ca daara ja daan jàngale alxuraan daan jàngale xam-xam ba mu amee fanweeri at ba waajuram bu góor woowu yi jóge fii mooy sëriñ Mamour Anta Sali ci la waxe ne nag daara ji moom nekkatul daara ji yoo xam ne dañ naan xaala law xaala rasul kese yam ca waaye nag dañuy bëgg xaala law xaala rasul jooji mu ànd ak pratique maanaam jëfe mooy li ñuy wax tarbiya maanaam man laa yar ci yàlla man laa yar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama waaye du ceegi ne am njàng mooy jàng noonu rek ci kaw daal di dem déedéet ci la waxe woon waxam ju rëy jooju ne képp koo xam ne dafa ànd ak ñun koo te dara yëkkati ko lu may njàng kase kooku na lijjanti boppam te na dem fu ko soob koo xam ne ne li ñuy yëkkati moo ko yëkkati kon na dox sunub dox te taxaw ci sunuy ndigal loolu wax nañ ne bi mu ko waxee daanaka daara ji dafa tas ndax ñu bëree dañoo bàyyi dañoo dem laxas dem faneen ci la loolee fa desoon di lim bu néew nag ci lañ formé yoonu murit ñooñu ñoo formé yoonu murit mooy lim bu néew boobee fa desoon ci la sëriñ bi tàmbalee nag waaye jàpp të ba rek ba li ko topp lépp tey topp ko ca ndax dafa bëggoon képp koo xam ne day ànd ak moom nga ànd ak moom ci lim nekk moom te it du am genn nag forcé ci topp gi nga ko topp du ceegi ne dalay forcé ndax dane koo xam ne li ñu mën a jàng kese moo fi indi kooku na xool boppam dem fu ko soob kon kooku forcé wu la képp ku bëgg a toog it na toog te ànd ak ñun képp koo xam ne liñ bëgg la bëgg na toog ànd ak ñun ci liñ ne kon kooku forcé wut ci dara te it wax nañ ne ba mu ko waxee it daf ne tekk waaw waxul kenn nooy def
nga xam ne ñoom ñoo doon diisoo ci seen biir rek di xoolante ci seen biir waaye moom ba mu ko waxee wax nañ ne dafa fatu moom lijjantiwut kenn ku ne nga xam ne sam xelum bopp sa xalaatu bopp sa gis-gisu bopp nga demee ña ko topp ca seen xalaat ak seen gis-gisu bopp lañ ko toppee ña nga xam ne ñoo ko bàyyi it dem faneen it ñoom it noonu maanaam daal li ma bëgg a wax mooy du def leen influencé ci dara waaye ci seen sago la kenn ku ne defee lam def sëriñ bi nag radiyallahu taala anhu ku amoon relation bu dëgër la ak alquran jàppoon alquran jàpp koo xam ne kenn mësta gis ku ne ko jàppee ak njëkkam sëriñ bi mi ngi wax naan uahidullah ala axzil kitab bi xidmatin lil mustafa baabi sawaab mu ne maa ngi ko lëranteeg yàlla ci jàpp téereem bii liggéeyal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne mooy buntub ak njub te sax leer na ma ne man sëriñ bi mooy ci alquran jàpp ko ak ci xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp ko huwa sawaab loolu mooy ak njub dëgg waaw bu ñuy wax ak njub mooy nga ngoy ci alquran waaye ngoy ci xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam zahara lii anna i'tisaaman bil kitab wa bi xadiisil mustafa huwa sawaab mu waxaat faneen ne maa ngi wëlbati sama yitte yépp sama lépp daal wëlbati naa ko sama xol wëlbati naa ko sama xol bi nga xam ne it mooy maanaam sama lépp wëlbati naa ko jëme ko ci alquran ak sunna waaw jëme ko ci alquran ak sunna ilallahi bil qurani was sunnati allati hadadni saraftul kulla wal qalbu xaashi'un waaw wal qalbu te xol ba xaashi'un aji toroxlu la aji ragal yàlla la mu waxaat fa leen ne ci ne alquran day duma ko wottee dara duma ko remplacer ak dara waaw ni ma ko jàppee daal jàppiwu ma ne ko dara te duma ko wootee ak dara déedéet te it ñi nga xam ne ñoo ànd ak man it ci alquran laa leen di wommat jëme leen ci yàlla naa ci alquran laa leen di jaarale yeggale leen ci yàlla mu ne quraanu rabbi laa abghi bihi badala gis nga ko alquran moom duma ko wottee ak dara duma ko remplacer ak dara bihi aqudu ila rabbil waral ulama mu waxaat faneen ne sama àndandookat mooy téereb yàlla bi ak Mustafa muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak it ay saxaabaam waxtu wiñ may wëndeel ci géej gi di ma yóbbu fee jële ma fa yóbbu fee sama àndandoo moo nekkoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama àndandoo moo nekkoon alquran sama àndandoo moo nekkoon saxaabaam yi loolu boo demee ci xasiid ak asiiru ma ngi ko fay wax naan rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi wa asxaabuhu fil bahri xiina aduuru waxtu wa may wëndeelu sama àndandookat moo nekkoon alquran ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam mu wax faneen ne yow sama boroom subhaanahu wa taala sa téere bi mooy sama kanz li ñuy wax trésor mooy sama daraja mooy sama yëkkatiku waaw mooy sama yëkkatiku mu wax ne daal képp koo xam ne dafa gërëm alquran jàpp ko sunu borom subhaanahu wa taala dana ko gindi maanaam ku jàpp alquran rek da nga gindi ko
kitaabuka lii kanzun wa jaahun wa rifaatun wa man yurda bil qur'ani mawlaahu yahtadi. mu waxaat faneen ne kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu wa lillahi bihi sakantu. loolu ca xasida ak jaawartu la ko wax ne téereb sama boroom day nekkal na ma te ma nit nekkal naa ko. loolu danañ ko leeral ci kanam a kanam. sunu boroom subhaanahu wa taala mu ne ko sa téere bi kat nekkal na ma te ma nit nekkal naa ko, te it man ci alxuraan laay dale. voilà li ñuy wax ak dal ci alxuraan laa koy defee, maanaam ci moom laa dëkkaaleel nekk ak moom, ci moom laay amee sakina ak dal. te it ci moom laay dëkkaaleeg yàlla, ndax xam nga alxuraan ci boppam waxi yàlla la, aw melo la ci yàlla. ku nekk ak alxuraan kon yaa ngi ak yàlla, mooy walillahi bihi sakantu. bu demee ci xasida ak jaawartu ma ngi fay wax lu mel noonu. waxaat ci jàpp gim jàpp alxuraan ak gim jàppee alxuraan ne lépp loo xam ne aw yiw la, lépp loo xam ne lu baax la, mën nañoo jàpp ne fa muy jógee fa muy ballee mooy alxuraan. mooy masdaru kulli xayr, bàyyi ko waayu wépp yiw. dañuy jàpp ne moom dafa jàpp ne wépp yiw woo gis rek ci alxuraan lay balle, lay bàyyi ko. ci lay waxe naan shakartu alayka allaha shukran yaziduni. yow alquran maa ngi sant ci yow sunu borom subhanahu wa taala cant goo xam ne moo may dolli. te waman bi ka yanhu shukra ya dhikru yurshad yi, képp koo xam ne jubale na ci yow ak sant kooku kat sunu borom subhanahu wa taala dana ko gindi teg ko ci ak njub. nee na ko woon te it ne ko it ci yow la ma sunu borom subhanahu wa taala joxe ak kóolute ci lépp luy lor, maanaam ak sécurité ci lépp loo xam ne lor la, lépp loo xam ne lu bon la. ci yow alquran ci la ma sunu borom aare ci lépp loo xam ne lu bon la, moo xam ci lu sori, moo xam ci lu jege la. moo xam lor jooja dafa sori, ka ko yor sori, moo xam ka ko yor dafa jege. sunu borom subhanahu wa taala ci alquran la ma joxe kóolute googi. te it ne ko alimtu yaqinan annaka al xayra wal huda, yow kat xam naa ci lu wér, ci lu wóor ne yow alquran yow yaay aw yiw, yow yaay ak njub. te it képp koo xam ne sàkku na tedd nga joo xam ne tedd nga ju sax la, ku ko bëgg rek di ko sàkkoo ci yow sunu borom subhanahu wa taala dina ko defal tedd nga ju sax. kon loolu lépp day tekki ne moom jàpp gum jàppoon alquran ak jàppe guñ jàpp ne mooy balluwaayu wépp yiw. bala ñoo continuer waat ci bayit yi ñu leeral ci ne niñ la waxee woon ne la mag ñi muy maam ya dañoo jàppoon alquran daan ko jàng ka jàngale ba mu yegsi ci sëriñ bi. dañuy wax ne sëriñ bi nag moom ni mu fekkee alquran dafa mel ne rek niñ misaale ci koo xam ne ni misaale ci loo xam ne ci fas woo xam ne dafa rëcc boroom. waaw ci fas woo xam ne dafa rëcc boroom. bi mu rëccee boroom daal di daw dem, daal di màmm daal dem ba yem ci ay xale yi nag jël ko yeew ko, waaye nag duñ ko jox lekk, duñ ko jox naan ba fas wa yooyu. boroom fas wa bu ñëwee ba yem ci fas wa ak xale ya, nee na moom dëgg la xale ci boppam joxuñ ko mu lekk, joxuñ ko mu naan, mooy toppatoowuñ ko, waaye nag war na leen a sant, ndax bu dul woon xale ya du jot ci fas wa, ndax ñoo ko téye jàpp ko
yeew ko kon xale yi ñoo tax mu jot ci fas wi xale yi ñoo tax mu jot ci fas wi kon na leen sant loolu liñ fiy dégge mooy sëriñ bi jàpp gi mu jàpp alxuraan liggéey bi mu ko liggéeyal la tax mu man ko mooy dafa ñëw fekk fi alxuraan waaw kon luñ ko mënoon di sàggane di ci dugal yu ci bokkut ak di ci génne yu ci bokk ak lu mën di xew it ndax am na yuñ comme yi ñu waxoon léegi ci gannaaw nga xam ne yenn saa yi ñu daan def lu ci bokkul wala yenn saa yi ñu dugal lu ci bokk di génnee lu ci bokk ak di dugal lu ci bokkul comme fi mu toll nii liñ daan wax naan waaja rey na bàyyam biig naan la fu mu nekk ci alxuraan waaja rey na bàyyam biig fi mu toll nii wa jaray na bihim bi riixin tayiba ñu la waaja rey na bàyyam biig xam nga loolu kenn xamul lan la waaye ala kulli xaal moom wattu nañ ko ba mu fekk ko fi donte ne nag toppatoowuñ ko yooy na xiif na soxla na ku ko noddantiwaat waaye nag moom ña ko aar sàmm ko ba mu jot ci ñooñu dara warul ca ñoom lu may sant leen waaye di leen xalabaka mooy li dal suñ mbokk yi suñ jamono yi fi mu toll nii gis koo xam ne day dal mag ñi di wax lu ne ci mag ñi te fi mu toll nii bu dul woon ak mag ñi boo moytuwul yow ab yéefar ngay doon parce que fi mu toll nii lislaam bi ngay dund naan laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ñoo ko wattu ba mu yegsi ci yow ba nga judd yem ci waaw ñoo ko wattu ba nga judd yem si kon ñooñu la nga war a def mooy sant leen waaye pas di leen xalab wala di leen weddeeka saaga wala yu demee noonu alquran sëriñ bi waxoon ne képp koo xam ne daal ku am xel la danga ma sopp ngir sopp gi ma sopp alquran huwa xalilun wa xabib lii mughniyan li an tabib bihi yuhibbu nii labib yatlubu xayral laqami loolu la waxoon ca jazbu nee na alquran moo di ab xarit moo di ab soppe te man sëriñ bi doy na ma alquran doy na ma wëlis ab médecin ab fajkat man mooy sama saafara ji may faj te képp koo xam ne am na xel ci alquran la may soppe ci alquran la may bëgge képp koo xam ne day sàkku ngën gi aw yoon yoon wi gën te am xel kooku ci alquran la may bëgge alquran moo nekkoon diine moom sëriñ bi nee na woon diini kitaabul Mustafa laa xayru sama diine mooy téereb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du baneen téere wa yantaxi ila siwaaya dayru nee na woon it kitaabu ko diini wa huwa xilli wa munisi sa téere bi yow sunu borom subhanahu wa taala mooy sama diine mooy sama soppe mooy sama wéttal hadaani bihi lhaadi wa nafsi bihi dakka te nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mi nga xam ne moo nekkoon alhaadi ci la ma gindee wala alhaadi mu jublu ci yàlla dégg nga ci la ma gindee ci la it sellale ci alquran la ma gindee te it ci alquran la sellale sama bakkan gis nga kon alquran moo nekkoon diineem jim jàppe woon diine ci alquran la daan ballaloo xam-xam waaw nee na woon tajuudu li xuruufu dikri rabbi bi xayri ilmin naafiin murabbi waaw arafi alquran ñoo may jox ngën gi xam-xam waaw te xam-xam bu am njariñ lay doon alquran moo nekkoon li koy gindi ak njubam di njubu képp koo xam ne topp na sëriñ bi alquran mu daan dindi njàqareem te moo war di dindi njàqare képp koo xam ne topp na sëriñ bi bihi zaala ghammi xiina amsaktuhu huda sa ahdi bihi nafsi wa ahdi bihi sahba nee na woon alquran ci la sama njàqare dañe waaw sama naqar ba ma ko jàppee muy ak njub rek ci la sama naqar dañ ci la sama naqar jeex te ci alquran jooju laay gindee sama bopp laay tegee sama bopp ci siraatal mustaqim te ci alquran jooju laay gindee it ñi nga xam ne ñoo ànd ak man
nee na ko woon yaa kitaabal karima anta xabibi wa xalili wa kunta qablu tabibi yow téere bu tedd bi yow yaay sama soppe yaay sama xarit te it yaa nekkoon sama médecin ki may faj ne ko anta izzi wa mafxari anta jaahi anta kanzi yaa faxra kulli labibi yow kat yaay ki tedd fi man yaay sama tedd nga yow yaay sama li may ndamoo waaw yaay sama daraja yaay sama koom yow alquran sama trésor yaay ndamal képp ko am xel waaw yaa kitaaban kafal ida wal buxuura gis nga ko qaidan lilladi yuhibbuka xuura waaw yow alquran yaay téere bi nga xam ne yaa ma fegal ay noon yaa ma fegal géej ya dégg nga yaa may wamma di jëme ma àjjana ja nga xam ne dafa am ay jigéen yu ñuy wax alxuurul ayn nee na képp ku la sopp rek yaa koy wamma jëme ko àjjana anta zaadi ilal jinaani wa nuuri nee na ko yow sama yow alquran yaay sama yóbbal bi may yóbbaloo ba àjjana te yow yaay sama leer waaw te it dàqal nga ma allahin muy seytaane ku ñu rëbb ko yow alquran yaa ma ko dàqal yaa kitaaban kafal ida wal anaa te it yow yaay ab téere boo xam ne yaa fekk ay noon yaa fekk it coono ba waaw te xadru sixtu rida bihi wal xanaa ci alquran la ma sunu borom wërsëgale ngërëm maanaam ci la ma gërëmee ci la ma joxe it lu dul jeex mukk muy ak doylo mu continuer ci kon suñ borom liñ bëgg a rek mooy kon suñ borom daf ko defaloon it mu nekk xar baaxam daan ci def loo xam ne daal bu ma see sut a gis ci lu ko jiitu ñu ko daan def lu mel ne xissa boobu nga gis Cheikh Mouhamadou Lamine Diop ad-Dagani nettali ko ci bindulu gi mu ko bindulu ci ñetti fan te bam laajee ña ko doon bind laaj leen ndax mas ngeen a dégg koo xam ne bind na wala mu bindulu ab kaamil ci ñetti fan dañ ne ko ah loolu kat sëriñ bi loolu moom guleet ñu gis ko wala ñu dégg ko ak yu bëree bëri yoo xam ne wane ne alxuraan moom sunu borom moo ko jagleeloon mu leeral it moom sëriñ bi wàccuwaay bi alxuraan am ak ngëneel li alxuraan am ak it jàng alxuraan mu wane ne day sabab texeg nuur texeg àddina ak àllaaxira sababun li saadati daarayni nee na woon falaaxu alladi yatluuka yabqaa muxalladan ilal jannati alxulya bi xayri taraddudi nee na ki nga xam ne daf lay jàng yow alquran kooku ak texeem texe gu sax dakk lay doon ba àjjana te du nekk ca àjjana yu suufee waaye ca àjjana yu kawee lay nekk te nee na loolu amul benn déng-déng kon texe ki nga xam ne mooy jàng alquran texe gu sax lay doon goo xam ne day sarag moom ba àjjana te it ca àjjana yu kawee lay nekk mu wane ne it ci alquran la jaam bi di jege boroomam te it ci alquran it la sëriñ bi ci boppam moom di jege boroomam ci lay sàkkoo ngërëmal boroomam waaw maanaam damaa bëgg a wax ne moom sëriñ bi ci boppam ci alquran lay jege boroomam ci alquran lay sàkkoo ngërëmam waaye kudul moom it noonu maanaam ci alquran ci nga mën a jegee sa borom ci nga mën a sàkkoo sa ngërëmal sa borom
moo tax mu ne fa man araada al qurba min mawlaahu fali yaqra il qur'ana la yansaahu nee na képp koo xam ne danga bëgg a jege sa yàlla jege sa borom subhanahu wa taala na ngay jàng alquran te bañ koo fàtte waaw na ngay jàng alquran te bañ koo fàtte ndax jàng alquran ci ngay jege sa borom subhanahu wa taala qultu wa man yurid rida arrahmani falisbitan tadabburul qur'ani aw tadabbural qur'ani mu ne man sëriñ bi wax naa ne képp koo xam ne dafa bëgg ngërëmal yàlla gis nga ko ngërëmal yàlla mee ji yërëme nay saxal di jàng alquran te di ko settantal waaw nay jàng alquran te di ko settantal mu waxaat ne wane ne ci alquran ci la sécurité gu sax maanaam kóolute ak wóol gu sax ci la nekk képp koo xam ne dafa bëgg mucc dafa bëgg aaru ci mboolem luy lor ci mboolem luy nëx-nëx nee na loolu ci alquran la nekk amaanu man yatlul kitaaba daimu wala yalumuhu dawaamal laimu nee na ki nga xam ne mooy jàng alquran day am kaaraange waaw li ñuy wax sécurité kaaraange joo xam ne kaaraange ju sax dakk lay doon te kenn du ko yedd waaw kenn du ko yedd benn yeddkat du ko yedd rabiha man yaxbudu bil qur'ani munzilahu ribhan bila xusraani nee na koo xam ne day jàng alquran kooku dana bénéfice wu waaw li ñuy wax tonowu mooy bénéfice wu ki nga xam ne day jaamoo yàlla ci alquran moom ci alquran lay jaamoo yàlla kooku kat dana bénéfice wu bénéfice boo xam ne bu amut perte nga la maanaam du perte mukk daal mooy ki nga xam ne day jaamoo yàlla ci alquran kooku dana am ak tonowu te du perte man qara alqur'ana min ada amin qad qultu saa wal qalbu minni mutmain mu ne képp koo xam ne jàng na alqur'an kooku da nga mucc ci lépp loo xam ne lor la mu ne man sëriñ bi maa wax lii te sama xelkat dal na ci ila siwal qaari'i yanhul kadaru kama lahu xayrul ataaya yabtadiru nee na li ñuy wax nëx-nëx day jublu ci kaneen ku dul jàng alquran nee na kuy jàng alquran daal daray nëx-nëx du jublu ci yow waaye nag lépp loo xam ne ak set la ak sell la lépp loo xam ne mayuk sunu borom la dana gaaw jëm ci yow kon sunu borom subhanahu wa taala dalay fanqal lépp loo xam ne lor la lépp loo xam ne nëx-nëx la ñoddi la lépp loo xam ne aw yiw la ñu lépp loo xam ne mayu yàlla la mu wane it moom sëriñ bi ci jàng alquran la nit ki di amee bénéfice boo xam ne bu rëy a rëy lay doon ci jàng alquran ci la nit ki di sunu borom subhanahu wa taala yëkkati darajaam tasaare darajaam mën a siiwal ko nit ñëpp xam ko xam wàccuwaayam jox ko wàccuwaay waaye ci jàng alquran ci la nit ki di amee ak mucc ci bépp lor sunu borom ci la koy dàqale lépp lor sëriñ bi moom it loolu la taxawaay boobu la am ci alquran maanaam gis-gis boobu ci ne daal alquran moom ku koy jàng sunu borom subhanahu wa taala dana la fay goo xam ne daal dana kawe njort waaye it sunu borom subhanahu wa taala dana tasaare sa tur bañ lay tudd fu ne mu yëkkati sa daraja waaye dana la dàqal bépp lor wax na ko ci ay bayit yu bari nee na woon ribhu lladi yatlul kitaaba yanmu wasiituhu dunya wa uxra yasmu waaw nee na koo xam ne dafay jàng alquran ak bénéfice am mooy lam ca am ci tiyaaba day yokk day màgg waaw yan mu mooy dolli ko rek waaw
di xëy di gën a dolli ko rek te it ku ñuy xam lay doon ku siiw lay doon ku yëkkati ku dara la lay doon àddina ak alaaxira wa siituhu dunya wa oxra yasmu dégg nga ribhu lladi yatluuka yaa quraanu ribhu fatan yaxbituhu l aqraanu mu ne yow ki lay jàng yow alquran kooku ab bénéfice am ak tonowam mooy tonowu koo xam ne dafa tonow buñ ko waxee mooy bénéfice rek li muy am ci li muy gañee tonowu lay doon koo xam ne dana yéeme ba képp ku maaseel da nga ko ca ñee waaw muy fay ki nga xam ne daal dafay jàng alquran fay lay doon koo xam ne képp kum jamonoon teer rek da nga ko ñee ca fay googee te man bi ka laada xaafahu shaytaanu wa sarrahu l mawdiu wal awtaanu nee na képp koo xam ne dafa wéeru ci yow alquran seytaane daf koy ragal waaw ndax alquran moom turu yàlla la te alquran te seytaane moom du jege turu yàlla boo ne ahousu billahi min asheytaani rajim rek moom daal dinay fëggay daal te it fu mu nekk sunu borom subhanahu wa taala daf koy teral bégal ko bërëb bu mu mën di doon fépp fu mu wàcc it sunu borom subhanahu wa taala teral ko fa waaye it bégal ko li gayri qaari il kitaabi dararu wa lilladi yatlu taduumul busharu nee na li ñuy wax lor jëm na ci kaneen koy jàng ku dul jàng alquran waaw waaye kuy jàng alquran moom nee na lor du jëm fa moom déedéet te it sunu borom subhanahu wa taala dana la may ay mbégte yoo xam ne mbégte yu sax dàkk lay doon rajawna min al mawla bihi xayra matlabin wa fuzna bihi fi kulli daf'in wa fi jalbi nee na yaakaar nañ ci yàlla ci alquran ngën gi sàkkuteef maanaam li ñuy sàkku ñu ngi koy yaakaare yàlla mi ngi koy yaakaar ci yàlla ci alquran la ñuy yaakaare yàlla li ñuy sàkku dégg nga te it ci alquran la ñu texee ci la ñuy tuufoo ci la ñuy amee lépp loo xam ne dañ koy jañ bëgg mu soriñu wala ñu koy ñoddi bëgg mu ñëw lépp loo xam daal lu ñuy ñoddi la bëgg mu ñëw muy xéewal wala lépp lu ñuy def lu ñuy falax mu dem ngir mucc ca muy lu mel ne lor loolu ci alquran lañ koy amee mu waxaat ne teqalikoo nañu noon ya wala noon ya teqalikoo na ak ñun sikk sàkka teqalikoo na ak ñun balaa teqalikoo na ak ñun ci daraje alquran ci daraje alquran lañ amee naataange ci daraje alquran ci la bekkoor ba demee tafaaraqana al a'daa wa shakku wal balaa bihi wa unil nal xisba baxdantifal jët bi loolu yaakaar naa ma ngi ko wax ca li rabbin xafuurin mu wane ne it ci alquran ci la li ñuy wax saafara akuk tane wir saafaray xol ak saafaray yaram ci la nekk nee na woon huwa shifa min kulli daa liman alayhi tamada wa man abaahu turida daa xasrati wa nadabi nee na alquran mooy saafara bépp jàngoro alquran moo ca gaaw ci képp koo xam ne nag dafa sukkandiku ci alquran waaw képp koo xam ne daal moom dafa dëgërloo alquran sukkandiku ci moom alquran doy ko alquran dana ko saafara bu dee saafara la soxla nee na jàngoro bu ne saafara alquran da koy saafara ndax jàngoro yi moom dafa am ñaari xaaj dafa am jàngoro yi yaram am jàngoro yi xol dégg nga jàngoro yaram mooy li ñuy mën di dal feebar ak sibro na waaye jàngoro xol yi yenn saa yi day am yu bokkut ak jàngoro xol yi ñu xam ay cancer ak yooyu comme lu mel ne ay mbañeel ak ay coxar ak ay kañaan ak yooyu jàngoroy xol la dee ci ñuy jàngale ahlu tasawuf yooyu yëpp alxuraan da koy saafara te loolu
moom bëri na ay tegtal yu wane ne alquran moom day saafara bépp jàngoro. waaye nag képp koo xam ne nag moom dafa won gannaaw alquran bañ ko, nee na kooku moom sunu borom subhanahu wa taala daf koy dàq, mu ànd ak perte nga, waaye ànd ak it ak réccu. sëriñ bi wane ne it noonu yi mu wane ne jàpp alquran di ko jàng ak jaamu yàlla la, day maye lii lépp ñu wax. noonu la jàppe ne it dëddu alquran won ko gannaaw ak mooy yàlla la. nee na woon wa huwa alladi man adbara anhu wa ma tadabbara fiihi asa rabbul wara wala fiihi asa rabbal wara udhukatan lil loomi. nee na képp koo xam ne danga won gannaaw alquran du muyu ko, doo ko jàng, doo ko jàngale, doo ca soññee, lijjanti woo ku koy jàng, yow daal sa yoon nekkut ci alxuraan. yow moom alxuraan daa jaar penku, yow nga jaar soowu. du ko jàng, du ko setantal, du ko jàngalu, du yitte woo ku koy jàng. moom daal yoonam nekkut ci alxuraan daal. nee na ku def loolu mooy na yàlla, kooku asa rabbal wara, kooku mooy na yàlla. kon ak mooy yàlla la ko jàppe. te it nee na kooku suñu borom dana la toroxal ba nga xam ne yow ab reetaanukaay ngay doon, toroxal ba ñëpp di la ree. waaw nee na kooku loolu yal nañ ci yàlla musal. sëriñ bi wane na it alquran day aar ki koy jàng ci li ñuy wax balaa muy feebar bu suñu borom subhanahu wa taala wàccee tasaare ko ci kaw mbindeef yi. mooy li ñuy wax mbas, xam naa du ko sori. mu ne barakatul kitaabi taxmil qaari'a mimma minal balaa'i yakunu tari'a. li wàcc ci ay balaa, nee na barkeb alquran daf koy aar, day teemu jot ca. yow mi jàng alquran, barkeb alquran ba dalay aar ci lépp loo xam ne suñu borom subhanahu wa taala mi ngi koy wàccee ci ay balaa. sëriñ bi it soññee ci mokkal alquran, soññee ci jàng alquran, soññee it ci tadabburul quran, mooy di setantal alquran. mu wax ci setantal maanaay quran yi. wa afdalu dikri kitaabullahi maha tadabburi wal intibaahi. nee na tudd yàlla yëpp bi ci gën mooy téereb yàlla bi, waaye nag ànd ak di ko setantal ak di ca bàyyi xel. mu ne wa aayatun waaxidatun tudubbirat fiiha tafuuqu xatmatan minhu xalat. wa aayatu waaxidatun tudubbirat fiiha tafuuqu xatmatan minhu xalat. loolu waxoon ca Masaalikul Jinaan. benn aaye ci alquran nga jàng ko setantal ko, nee na moo ëpp doole fuuf ab kaamilu lëm boo jàng ba mu yegg te seetantuloo ko. waaw mu waxaat ci même Masalik ne wépp melo woo xam ne suñu borom subhanahu wa taala tagg na ko mu nekk ci alquran, na nga ko jël nga melo woo ko. waaw wépp melo woo xam ne sunu borom digle ne ko ci alquran, tagg ña ko melowoo, booy jàng na nga ko settantal. wépp melo wum tagg ña ca nekk, wépp melo wum soññi ña ca nekk, nga jéem a melowoowee. wépp melo woo xam ne dafa tere jaam ñi ñu melowoo ko, mooy jikko rek, melowoowee it nga jéem seet nu muy dañe ci yow. waaw ndax fa innahu subhanahu ma anzala illa li taxmala bihi fastaxmala. waaw nee na kon alquran moom dara taxul sunu borom wàccee ko lu may nga jëfe ko. kon bu waa kon na nga koy jëfee, kon te nday tax nga mën koo jëfe mooy nga di ko seetantal
melo ya sun borom subhanahu wa taala tagg seeni borom dig leen àjjana melo yooyee ngay jéem a tàggatu ci mu nekk ci yow melo yi sun borom ŋàññi dig sawara ña ca nekk te mu nekk ci yow ngay jéem a seet nooy tàggatoo ba mu dañ ci yow nee na alquran loolu moo ko tax a jóg waaw loolu moo ko tax a jóg kon tadabbur mënta ñàkk maanaa settantal alquran mënta ñàkk kon sëriñ bi it soññee na ci loolu bu baax a baax waaye it soññee na it ci yittewoo ci bind alquran ak di jéem a rafetal mbind ma waaw booy bind alquran nga di ko jéem a rafetal wax na ci même masalik ne sopp nañ ngay rafetal mbindum kaamil maanaam booy bind alquran di bindum kaamil nga rafetal ko waaye it nga di ko leeral nga di ko mbind moo xam ne wa hakada tabyinuhu di ko mbind moo xam ne mbind mu set la mbind mu leer naññ la ku ko gis mën koo liir waaw nee na loolu luñ sopp la waaye it di ko wéral di wéral mbind ma waaw di wéral mbind ma ñu di ko topp bam wér waaw te mbind ma bañ a nekk mbind moo xam ne mbind mu sew lay doon waaw wala mbind moo xam ne daal day tuuti wala mu jege wala yu demee noonu na nekk daal mbind moo xam mbind mu set la te leer rek waaw baat ya ak boo tàmbalee bind bala ngaa tegaat baneen mu am espace lépp leer daal ba ko defee it ñu wéeral ko ba mu wér te it bañ ko def it ci kayit wu ndaw kayit bu tuutee tuuti comme suñ kaamil yi nga xam ne kaamilu ndaw yi dañ koy mën a def ci poos ak yooyu yëpp dañ koy tere ndax loolu boo ko defee mën nga koo doyadal mën nga cee toog sax te doo ko yëg waaw mu sànku it day yomb moo tax dañuy sopp ngay rafetal mbind ma waaye nga di ko def mbind mu leer ñu di ko topp ba mu wér waaye it di ko def kayit yu am jëmm waaw kayit yu am jëmm waaye bañ koy bind ci kayit wu sew tuuti wala sax ñu sotti ko def ko ay kayit yu ndaw yu tuuti loolu it sëriñ bi soññee na ci Masaalikul Jinaan sëriñ bi soññee na it ci taqook alquran di ko jàng def ko wird moom ci jëmmi boppam mu wax ne jaxaltu kitaaballaahi wirdi waaw wa abtaxi bi tartilihi ma shitu id saara li abba bay di moom ni mu tegaloo dafa wax ne jaxaltu kitaaballaahi wirdi wa abtaxi bi tartilihi ma shitu id saara li abba noonu la bay di tegaloo waaye mu wax ne man kat def naa alquran muy sama wird mooy da nga xam da ngaa taxaw ak moom chaque jour nga def ko wutal ko waxtu saa yu ñëwee nga def ko sama wird man alquran la te mboolem loo xam ne dama ko bëgg ci alquran laa koy sàkkoo laa koy wute waaw lépp lu ma bëgg ci alquran laa koy wute sëriñ bi it ku sonne woon la ci ñu daan jéem a jàngale alquran di ko fexee wattu mu wutaloon ko ay bërëb ràññeetle woon it ñoo xam ne ñoo ko daan jàngale bépp dëkk bu mas a sañci daara la waaw duñ ne def na fa daara waaye daara la waaw bépp dëkk bu mas a sañci nga xam ne moom moo ko sañcal boppam dëkk boobee daara la waaw daara la moom li ñuy wax madrasa qur'aniya wa masjidun ak wa madrasatun li ta'limil qur'ani li ta'limil hulum ad-diniya waaw moom jàkka ja dëkk bu mu sañc moom da koy séddale ci jàkka ja bërëb ba ñuy jàng alquran ak bërëb ba ñuy jàng xam-xam waaw maanaa jàng alquran ak xam-xam ak jaamu yàlla ak di bay fàggulu lew
moom dëkk bu mu mas a sanc lool rek la ko sancee jàkka ñuy jaamu yàlla, bërëb bu ñuy jànge alxuraan muy téereb yàlla bi, bërëb bu ñuy jànge xam-xam muy xam-xamu diine, wut it ay tool yoo xam ne ca la ñuy fàggoo lu lew, ndax moom dafa boole woon xam-xam ak liggéey, maanaam jaamu yàlla ak liggéey, al ibaadatu wal amal. dëkk bu mu mas a sanc moom sëriñ bi loola la ko sancee, tànnoon it ñoo xam ne ñoo daan xamle téere bi di ko jéem a def ci boppub taalibe yi, maanaam ñu di ko jéem a mokkal. te gis nga ne ka ci gënoon a siiw mooy Cheikh Abdourahman Lo mi nga xam ne wax nañ ne da daan naafila kaamil bi guddi gu jot, waaw ñaari rakkaa la daan def kaamil bi. loolu Cheikh Mouhamadul Bachir wax na ko ci téereem boobu di Minanu Baahil Xadim. kon Cheikh Abdourahman Lo moom yi ku ci siiwoon la ci ñi nga xam ne sëriñ bi radiyallahu taala anhu joxoon na ko mission boobu ci jàngale alquran ak di fexe ba taalibe yi di ko wattu. te it sëriñ bi mu fi nekk ràññetle woon na, fexe woon na ba formé ab kuréel boo xam ne ñoom seen liggéey moo nekkoon jàng alquran dong nag, amuñ benn liggéey bu may jàng alquran. kuréel boobu ñi ngi formé woon ci 20 nit ak juróom-ñett ci ñu mokkal alquran, ñoo xam ne dara nekkutoon seen liggéey, sëriñ bi moo leen yoreloon seen lépp, ñoom daal jàng alquran moo nekkoon seen liggéey. ñu matoon 20 ak juróom-ñett ñuy uroofi Tuuba. kon nga xam ne loolu moom la ñuy wax nii daari kaamil, moom loolu moo ko jur. te it sëriñ bi jàng googu mu ko daan jàngalu ak fonk googu mu ko fonkoon waral na boo xoolee fi mu doon Jurbel bi fi sëriñ bi nekk wax nañ ne mooy dëkk bi gënoon a dund ci Sénégal ci wàllu jàkka ak wàllu jàngukaayu alquran, fu ñuy jànge alquran di fa jolli. te it loola moom day mel ni sax topp na gannaaw sëriñ bi ba suñ jamono, ndax fi mu toll nii daanaka ku fa jàngewut it ku fa jàngal la fa nekk ci daara kenn xamul nu mu toll, la fa mokkale ci ay nit kenn xamul nuñ toll. te it dañ laa jox misaal ci Jurbel rek, ndax Jurbel dafa def 10 at ak juróom, waaw. waaye boo demoon Touba fi mu toll nii benn dëkk xamuñ ko bu ko ëppi daara, waaw. xanaa mënees naa wax sax ci àddina bi xanaa, te sëriñ bi moo ko sañci. kon ko amoon taxawaay la ci jàng alxuraan di ko jéem a mokkal. boot loolu moo tax ba fi mu toll nii ñuy wax dëkkam boo dem muy Touba muy Jurbel muy faneen wala dëkkam boo ab taalibeem sanc dañuy gis ne alxuraan dafay jolli, jaamukaay yàlla dafay jolli. alxuraan moom kiimtaan la ci woon moom sëriñ bi. daana ko defoon na ko sax am koom, nga xam ne téere yi daf ko daan maanaam kaamil yi daf ko daan bindulu, waaw. buñ ko bindalee di ko jox, waaw, mu jàppe comme koomam, waaw. daan ko sax nag jënd dawul yam sax ci di ko bindulu, waaye kaamil yi mu daan dajale yu ci bëree bëri da ko daan jënd, waaw. boo xoolee Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana mi ngi wax ne
daawuñ dugg weer ba génn ko lu may lu maanaam sëriñ bi ay téeméeri téere lay dajale ci weer wu ne waaw ndax li muy jënd ak li muy bindulu ñu di ko bindal waaw nee na am na bis boo xam ne xam naa ne daal am na ci bis boo xam ne jënd nañ 300 mushaf waaw dafatan min taajirin waahid maanaam jënd nañ ñetti téeméeri kaamil ci benn jaaykatu téere wenn yoon waaw wenn yoon mel ne kooku xam nga ne alxuraan la jàppe woon marchandise waaw benn bis nee na xam na bis boo xam ne jënd nañ ca ñetti téeméeri téere ci benn bis waaw te wenn yoon lañ ko jëndandoo maanaam nekkuñ dem di jënni mu ñëw muy dem jënniwaat déedéet dañoo dem jëndandoo ko kon kooku alxuraan la defoon marchandise am alxuraan la defoon am koomam tey daana ko bindulu noonu ni mu ko daan jënde noonu la ko daan bindulu tey ña ko daan bindal ku ko ci daan joxub kaamil moom daal di tekki ba faw waaw ndax dana la jox loo xam ne moom waxuma la yow waaye bu ma tut sa famille kenn duutu ca ñàkk nee na ñi ko daan bindal it matoon nañ fukk ak juróom benn waaw matoon nañ fukk ak juróom benn ñoo xam ne ñoo daan bindal sëriñ bi nga xam ne ñoom it seen liggéey nekkutoon dara lu may bind waaw bind dong moo nekkoon seen liggéey comme ni ki nga xam ne noonu la amee woon ñoo xam ne dañ daan jàng alxuraan ñoo daan jàng kaamil yi noonu la amee woon it ñoo xam ne bind rek moo nekkoon seen liggéey te ñooñu sëriñ Musaa Ka radiyallahu anhu way na leen mooy ñooñu nga xam ne ñoo daan bindal sëriñ bi effort yi yëpp nag mu def ci alxuraan ci bëgg ko di ko jàngalu di ko bindalu di ko jënn sunu borom subhanahu wa taala lam ko fayee mooy jagleel ko may ko ca loo xam ne mayu ko kenn mallaktani almasaaxifal musaxaxa yaa xayra man abdal huda wa saxaxa waaw yow yaa ma moom loo masaaxif yi almusaxaxa kaamil yi nga xam ne dañoo mat ba pare wér yow sunu borom subhanahu wa taala yaa ma leen moom loo waaw yaa ma leen moom loo te it wax nañ ne sëriñ bi ku daan mokkal alxuraan daf ko daan teral daf ko daan màggal ndax nee na nit ñi dañoo xamoon ne sëriñ bi dañoo demoon ba xam ne sëriñ bi moom amut sago ci alxuraan loo bëgg fa moom daal la ci gën a gaaw pour nga am ko jaar ko ci alxuraan xam ne kon daf ko bëggoon yittewoo ñañ alxuraan jàppoon ne sax ñañ alxuraan moom ñooy ñoñam ñoo ko gën a jege loolu taxoon na képp koo xam ne bind na kaamil ca jamonoom dara du nekk yitteem lu may yiti ko benn nga yit ko ngir jëmmi yàlla wala nga yit ko pour tekki waaw ndax moom du seet daawut seet ki ko indi lu tax mu indi ko waaw yow daal alxuraan la bind nga ko wér na boo ñëwee moom daal di tekki moo xam nag da nga ko bind ngir yàlla moo xam loo da nga ko bind ngir tekki googee loola moom yow may bind sa digganteeg yàlla la waaye moom sëriñ bi moom xoolul loolu waaye boo ñëwee moom dana la jox loolu day sëkk ku mokkal alxuraan donte ne xale la moom lay jiital ca mag ma bu dee mokkalut alxuraan waaw ku mokkal alxuraan daal lay jiital ci ku mokkalut alxuraan waaw ne wax nañ ne sëriñ bi daana wax ne xale bu mokkal alxuraan kat gisuma ci moom benn ayib waaw te it képp ku gis moo ci moom ayib it bul ma ko wax man soxlawuma di ko xam waaw gis nga loolu wax ju rëy la képp koo xam ne xale la mokkal alxuraan
sëriñ bi nee na man gisuma ci moom ayib te nee na képp ku gis ci moom ayib it man sama yoon nekkut ca bul ma ko wax bul ma ko woon. yitte jii mu ko joxoon nag ak bëgg gii mu ko joxoon ak fonk gii mu fonkoon ña ca nekk ak it lim nekkoon ab kotam nga xam ne mooy kot bi nit ñi daan jaar pour am ko képp ku ko bëgg a jege képp ku bëgg mu teral la loolu taxoon na xale yeeg mag ñeeg ñëpp faxoon daan yittewoo jàng alxuraan ak di ko mokkal ba di ko mën a bind defoon ko seen yitte yépp. boo xoolee naaru Murtani bii ñuy wax Ahmad Mahmoud ibnu Sayd al-Hasani mi ngi doon tagg sëriñ bi naan maa in ubaali ida ma dannadul maali xanni bi ujrati xattil mushafil aali maa daama xawsul wara xayyan yubajjiluhu xaqan wa yabdulu fi haaliyal maali. nee na man faaliwuma ku am alal ba pare nay. waaw man faaliwuma la waaw ku am alal ba pare nay ca daal nga xam ne yow doo ko jox ku mel ne man nga xam ne day bind kaamil waaw sa nay googee nga nay ci sa alal ba doo ko jox kuy bind kaamil man faaliwuma ko li fekk xettalu mbindeef yi ki ñëw pour xettali mbindeef yi mi ngi fi nekk di dund waaw kooku nga xam ne dafa màggal alxuraan di jox alalam kii bind alxuraan ak ki ko wattu li fekk kooku daal mi ngi dund kaneen ku nay ci alxuraan moom man faalewu ma sang nay te gis nga sëriñ bi la doon waxal waaw ni daal li fekk sëriñ bi mi ngi dund moom kaneen ku nay ci alxuraan moom te doo ca joxe ba doo ca joxe man sang nay moom faalewu ma ko li fekk sëriñ baa ngi dund ndax moom màggal na alxuraan te ku ko bind jox ko daal di tekki waaw fi kulli yawmin tawa fil alfu manzilahu tutla bi amsaaliha min ba'di amsaali waaw ndax nee na bis bu set ay junni ñoo daan rang ci këram daa daan ñëw ku dem sa morom dikk noonu lañ daan wutantee waaw te kenn képp ku ñëw maanaam mbooloo moom liñ daan bëri daawul sabab ci sëñ bi lu may mbégte waaw da ci daan bég rek kenn ku ne la lay sa yitte mu fajal la ko waaw di jox kuy laaj di xamal kuy xamlu di teral ñëpp bëgg ñëpp moom sëriñ bi noonu la ko Ahmadul Mahmoud tagge ci xasidaam googi demoon na sax ba naan ko yaa may yu jillu kitaaballahi jalla kama yu jillu mawlaahu xaqan ayya ijlaali seetal loolu ne ko yow ni nga màggale yàlla noonu nga màggale alquran waaw ni nga màggale yàlla noonu nga màggale alquran naan ko ma anta wan naasu istasha wa tajtahidu fi naylil maali wa hum yasawna lil xaali waaw is hum yabiunahu xubban li xaajilatin wa anta tabtaaxuhu li xubbikal waali waaw yow bokkook nit ñi waaw mi naan ko yow bokkook nit ñi yow yaa ngi dox di farlu di jëf di liggéey ngir am alaaxira te nit ñi moom àddina ji moo leen yitteel jaay nañ sax alaaxira ngir jënde ko àddina waaw te yow dangaa jaay àddina jënd ko alaaxira waaw yow bokkoo nit ñi ñoom dañoo sopp àddina yow nga sopp yàlla sopp alaaxira kon loolu ci la ko doon tagg di ko won ne daal moom fa mu teg alxuraan li feeg ma ngay dund moom man duma bànk mukk kon kaneen koy nay moom nayal sag nay kon kooku moom xamoon na sëriñ bi fan la teg alquran sëriñ bi radiyallahu taala anhu daana leeral it lenn ci maanaay alquran yi ak di ca junju ay junj yu am solo
boo demee ci minanul baaxil xadim nee na sëriñ Mouhamadul Bachir al Cheikh Mouhamadul Bachir mi ngi fay melal sëriñ bi ci mokkal alquran ak xereñe gum ko xereñe woon doon wax ne alquran ak xadis daal buñ amoon ndab luñ ko def nga xam ne dañ naan ña nga ca ndablee dañ naan ndab la moom mooy sëriñ bi bu amoon fuñ koy denc lu mel ne armuwaal wala gaal dañ naan gaal ga mooy sëriñ bi ci xereñe gum ko xereñe woon ak it mokkal gum ko mokkaloon ak jekk gum ko jekk woon aay ak maanaay sëriñ bi mi ngi wax ci masaalikul jinaan wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi wa baxdahu tafsiru lil qur'ani summa alxadiisu qaalahu daymaani xam-xam yépp ba ca gën te njëkk ca mooy xam-xamu tawxiid waaye bu jàllee xam-xam balay may nag nga mën a xam alquran xam-xam boobu moom moo ca gën nga gis ne kon tawxiid ba nga xam ne moom mooy fondement mënta ñàkk moom moo jiitu moom la jiital waaye gannaaw ba nag xam-xam balay mën a may nga xam alquran xereñe alquran dégg alquran xam-xam boobee la ca teg bu ko defee nag doo ko indi xadis sëriñ bi sax moom ñaan na loolu ci bayit bi mu wax ne xabliya yaa wahaabu tafsiral kitaab yow sama borom subhanahu wa taala yow mi maye yàlla nga ma may xam alquran dégg ko muy tafsirul alquran ci lu dul pexe wala réglé wala ak yeddeel te noonu la daan sàkkoo téere tafsir yi moom sëriñ bi am na nag ñuy wax ne sëriñ bi daf daan tere tafsir alquran am na ñu daan wax loolu waaye Sëñ Mbàkke Buso day wax ne sëriñ bi daana tere tafsir alquran waaye du ceegi ne daf ko daan tere nii ñi nga xam ne dañ ko mën a sart yi tase na ci ñoom maanaam daf ko daan tere ñi nga xam ne jóg rek tafsir alquran déedéet loolu la daan tere waaye képp koo xam ne sart yi tax nga mën a tafsir alquran maanaam tase na ci yow loolu moom sëriñ bi terewu ko te loolu li ciy tegtal mooy am na dongab sëriñ bi ñu wax Cheikh Mouhamadou Dem Sëñ Mouhamadou Dem mi nga xam ne moo def téere boobu ñuy tuddee mawridu zamaan fii tafsiril quran firi na ca alquran maanaam tafsir na ko ci làngu wolof ba mu yegg te xam nga ne moom ci dongay sëriñ bi la waaw te bu doon ni sëriñ bi day tere ñëpp ñu tafsir alquran kon bu boobaa moom mi du ko tafsir waaw kon sëriñ bi tëriwut woon ñëpp ñuy tafsir alquran waaye comme nii ñu ko def nii suñ jamono ji nga xam ne ku dégg dara ci arab lu mu tuuti rek nga mën a jël téere bi toog ci sa jàkka wala toog ci sa daara di tafsir loolu la doon tere waaye boo xoolee Ibnu Kasir dafa sart ci téereem boobu sart yu bëree bëri yoo xam dafa war a tase ci xam-xamu nit ki ak ci jëmmi nit ki bu ko defee doog a mën a tafsir alquran loola moom bu amee tafsir ga kenn du ko tere te it moom jëmmi sëriñ bi radiyallahu taala anhu daana tafsir leen nat ci aaya yi waaw daana tafsir leen nat ci aaya yi lu mel ne wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa hu wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadlih boo xoolee wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa hu suñ borom subhanahu wa taala dafa wax ne lorkat bu la laale maanaam suñu borom subhanahu wa taala bu dee dafa namm ci yow lor amul kenn ku tee lor joojee dal ci sa kaw sëriñ bi ne
wala yaxmiluka xawfa maxluqin ala fi'lil masiyati li annahu wa in ata al iqaabu waliyaasu billahi taala laa yuxawilu baynaka wa baynahu. mu ne ragal mbindeef bu mu tax mukk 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 nga def ak mooy yàlla. mbindeef mu yàlla bind bu mu tax mukk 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 nga def lu yàlla tere, ndax bis bu mbugal ñëwee moom du la ko mën a fanqal, du mën a dox sa digganteeg mbugal moome. loolu sëriñ bi noonu la ko leerale. wa in yuridka bi xayri fala radda li fadri. mu ne sunu borom ne bu dee ne aw yiw la namm ci yow it kenn mëntatee ba yiw wooyee nga jot ca. mu ne kon moom sëriñ bi ne kon ragal mbindeef it bu mu tax nga bàyyi ak topp yàlla. waaw ndax ngëneelal yàlla kat bu ñëwee moom mbindeef moomee mënta tee nga jot ca, faw dañ ci jot. gis nga piri mu yéeme la ko piri. waaw ndax suñ borom dafa njëkk a wax ne bu yàlla nammee ci yow lor joojee kenn mënta tee mu jot ci. kon sëriñ bi ne ragal mbindeef bu mu tax ngay def mu mooy, ndax gannaaw ba bu yarub yàlla ñëwee it moom mënta tee mu dóor la ko, kon kay bu mu tax ngay mooy yàlla. sunu borom ne kum namm ci aw yiw ci yow aw yiw, yiw woowa dañ ca jot, yiw woowa faaw dañ ci jot. mu ne kay kon ragal mbindeef bu mu tax nga bàyyi ak topp yàlla, ndax topp yàlla la muy jar la muy waral mooy nga am xéewal, te xéewal googee bu dee ñëw diw moomee mënu ca dara, mënta tee mu ñëw. kon gannaaw bu mënta tee mu ñëw moom kon bu mu la tee def ak topp yàlla, bu mu la tee def lu baax. waaw kon gis nga noonu la ko sëriñ bi firee. boo jëlee it aaya boobu suñu borom subhanahu wa taala di wax naan wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha inna allaha la ghafur rahim, ci suuratu Naxli sunu borom subhanahu wa taala wax ne xéewali yàlla yi kat dafa takku ba nga xam ne bu leen ko doon lim du leen ko mën a lim ndax bëriwaay. sëriñ bi ne bépp noyyi koo noyyi ba nga juddoo ba léegi ci xéewali yàlla yi la bokk. waaw ba nga juddee ba léegi say noyyi mën nga koo noyyi, mën nga ko wàññi, mën nga koo xam, déedéet. te alxuraan nee na xéewali yàlla yi bu leen ko doon wàññi du leen ko mën a wàññi. noyyi yi de moom mënuñ koo wàññi. noonu la ko sëriñ bi firee. mu ne it bépp jéego boo jéego ci xéewali yàlla yi la bokk. mu delluwaat fireewaat aaya bi noonu, jéego yi nga jéego yépp mën nga ko wàññi, déedéet. bépp yëngatu boo def mouvement wala nga dal ci xéewali yàlla yi la bokk. li ngay yëngatoo ko dal ndax mën nga ko wàññi. waaw li ngay yëkkati sa loxo bee ko teg ndax mën nga ko wàññi. li ngay yëngal sa bopp bi ndax mën nga ko wàññi. li ngay yëngal sa yaram bi, li ngay jóg ko toog ndax mën nga ko wàññi. waaw ndax mën nga ko wàññi. ndax nee na dara du yëngatu lu may ne suñ borom a ko yëngal, dara du dal lu may suñ borom a ko dalal. waaw moom mooy yëngal mooy dalal. laysa kamislihi shay. gis nga ni mu firee aaya boobu. yooyu mu wax yëpp amul lenn loo xam ne nit mën na ko wàññi. noyyi mënuñ ko wàññi, ay jéego mënuñ ko wàññi, yëngatu gi ñuy yëngatu ak dal gi ñuy dal mënuñ ko wàññi. yooyu yëpp kon xéewali suñ borom la. kon xéewali yàlla yi kenn mënu koo lim, kenn mënu ko wàññi. boo xoolee it aaya boobu yi suñu borom subhanahu wa taala di wax naan fa man ittaqa wa aslaha fala xawfun alayhim wala hum yaxzanun. nee na képp koo xam ne ragal na yàlla ba pare def lu baax daal di rafetal yéwénal, ñooñu duñ am dara lu ñuy ragal, duñ am dara lu ñuy jàq. fa man ittaqa ku moytandiku, ku ragal yàlla, maanaam ku moytandiku moom daf ko firee al kufr wal fusuq wal shirk wal xaraam wal makruh wal laxw. ku moytandiku ak yéefar wetti, ku moytandiku kàccoor, ku moytandiku bokkaale, ku moytandiku lu xaraam, ku moytandiku lu ñu sib, ku moytandiku ak neen. loolu lépp
ci famani taxaa benn baat boobu ku moytandiku wa aslaha te mu yéwénal lan lay yéwénal al iman gëm wal islaam ak islaam jëfe ndigal yi wal ihsaan ak rafetal wal waajib ak lu war wal mandóob ak lu ñu sopp wal mu baax ak lu dagan asaalih lay ji baax te loolu lépp ci gis nga ci ñaari baat yooyu la waxagul mooy fa ma nit taxa ku moytandiku li ngay moytandiku gis nga ni mu ko firee wa aslaha te mu yéwénal la ngay yéwénal di def lu baax gis nga nam ko firee fa ma nit taxa wa aslaha falaa xawfun alayhim ñooñu duñ ragal mu ne fi duniyaa ci àddina wala hum yaxzanoon ñooñu duñ jàq fil axirati ci àlaxira waaw lii sëriñ bi daf ko daan def loolu dégg ngeen it loolu yi sëñ Ahmadou Rafaay yi di nettali ci ki ñëwoon ne ko man kat damaa gisut fenn fu sunu borom subhaanahu wa taala waxee ne Firawna moom ma nga sawara wala dana dem sawara te gis nga ne ko sëriñ bi teqantalee ba woon ne ko daal Firawna moom ca niti sawara yàlla waaw ndax li ñuy wax israaf alxuraan daf koy tere ñi nga xam ne dañoo nekk ci kaw suuf di yàq mu dig ne ñi nga xam ne dañuy yàq ñoom sawara lañ jëm mu di wax ca sóoratu yunus ne wa inna firawna la aalin fil ardi wa innahu la minal musrifin jëlal baat boobu mu ne ko waaw loolu de nangu naa ko mu ne ko sunu boroom waxaat ci suuratul Xaafir ne wa annal musrifina hum asxaabu naar waaw musrifin boobu yi ngay wax kon hum asxaabu naar ñooy waa sawara nga gis ne loolu kon am firi la wala am leeral la waaw kon leeral alquran moom ci koo xam ne sart ya tase na ci yow loolu sëriñ bi bañu ko sëriñ bi sonne gim sonne woon alquran ak fonk gim ko fonkoon it am nay jeexit yoo xam ne moom jeexit yu ñu teg loxo la bokk na ca jeexit yooyu maanaa dëkk yi nga xam ne daf ko sosoon wala ay taalibeem sos ko li fay nekk ci ay jàngukaay kenn du ko mën a lim ndax bëri waay fi mu toll nii boo jëlee Tuubaa rek la fa nekk ci ay jàng maanaa ay daara kenn xamul lu mu toll lu ëpp junniy daara ci benn dëkk te sax maanaam mën nga ko wàññi rek ci quartier yi gën a siiw rek waaw maanaam tey buñ ne loon junni daara yooyu fi mu ne mën nga ko wàññi sax ci quartier yi gën a siiw dong du jar di dem ca quartier yi gën a sori boo xoolee it bind gi ñuy bind kaamil waaw ba ci kaamil yi ñuy jànge nii da ngay gis ne daanaka boo ci dàq ci njabootuk sëriñ bi rek lay dellu muy taalibeem yi boo xoolee kaamil yi ñuy jàngi kaamilub Cheikh Mouhamadul Moustapha mooy kaamilu suñ Modou Moustapha bi wala kaamilu suñ Fàllu kaamilu soxna Maymuna wala xaamit loo suñ njëmbu kaamilu suñ laat Sohaybu kaamil yi daanaka kaamil yi nga ko gis yëpp laat géey yeeg yëpp dangay gis ne ci njabootuk sëriñ bi la te daanaka fi mu toll nii daanaka rek maanaam du foofu rek nga koy fekk waaye daanaka mën nga ne foofu rek nga koy fekk ñu ci des yëpp boo àggee fi mu toll nii kaamil yuñ naar ak kaamil yuñ bind ci machine yeeg yooyu la ñi ci des daanaka yeneen dëkk yeeg yeneen réew yi ci la ñuy jàng waaye boo xoolee fi nga xam ne moom sëriñ bi fa la ak njabootam nekk daanaka dangay gis ne kaamil yi ñuy bind yi ñuy jàngi kaamil yi loxo lay doon loolu fi mu toll nii bokk na ci jeexit yi nga xam ne def na ko ak yaatu giñ yaatu maanaam fi mu toll nii dañuy wax ne rek daanaka Tuubaa fi mu toll nii mënoo dugg benn kër doo fa fekk daanaka daal kër ga goo dugg danga fa fekk ku mokkal alxuraan waaw benn wala ñaar daanaka
loolu it bokk na ci jeexit yi. tey fi mu toll nii buñ soxla woon ci yoonu murit junniy kaamil fi mu toll nii jàng ko wala bind ko ci benn bis mën nañ ko. loolu fi mu toll nii ci jeexit yi la. lim am it ci lim ñu mokkal ci yoon wi moo xam ay góor ak jigéen fi mu toll nii mënee su ko lim ndax bëriwaay. ba ci gis nga sax daara jooji ñu jegleel jigéen ñi nga xam ne boo demee fii ñu wax Poroxaan daanaka it loolu nga xam ne moom it taxul mu bëri gannaaw bi sax la commencé bëri nii waaye bëri wutoon ak lim bañ fay dajale it ci ay jigéen loolu ay jeexit la yoo xam ne def na ko. te it sunu borom defal na ko tawféex ba bëgg googu mu ko bëggoon ak sonne googu mu ci doon sonne ay ñoñam it noonu lañ tënkoo ci alxuraan maanaam la mu bëggoon ci ay ñoñam ci jàpp alxuraan ak wéeru ci alxuraan lépp luñ bëgg wute ko ci alxuraan lépp lu ñuy jañe ko ci alxuraan xam nga ne loolu it sunu borom defal na ko. te la cay misaal mooy maam Thierno maam Thierno Ibrahim bi nga xamee ne sëriñ bi radiyallahu taala anhu tubaab yi jëlee nañ ko fi yóbbu ko ci géej gi chaque jour dañ daan jàng kaamil suba ngoon tëje ko junni salaatu ala nabi nga gis ne kon lañ daan ngir suñ maanaa sunu borom sàmm sëriñ bi sàmm ak njabootam te gis nga ne kon loolu ca alxuraan lañ ko daan def. loolu day tekki ne kon sunu borom nangul na ko lam doon def message ba mu bëggoon mu jàll it jàll na ci ay taalibeem ndax maam Thierno misaal la ci. dañ daan jàng kaamil chaque jour tëje ko junni salaatu ala nabi. murid yi it nga gis ne daanaka ñu ci bëree bëri fi mu toll nii dañuy am waqaf. waaw suñ classe gi nga xam ne dañoo génn fi mu toll nii loolu xam nañ ci dara daanaka fi mu toll nii dangay nekk ak ñoo xam ne maanaam man nit mas na ma fekk ma toog nii jàngale ba wàcc di jàng alxuraan mu ne ma yow day li nga mën mënuma ko yow jàmbaar nga. waaw man daal jàngale mi moom dama doy sëkk ba nga xam daal ma ne ko ñun de dañoo am ndigalal moom jàng alxuraan waaw dañ koy jàngale waaye nag dañ koy jàng. ndax kullu muridin bi yeloosu fal yu dim tilaawatan li xayri dikrin xadrosim waaw jàngale ko bu mu tee ñu di ko jàng. kon sëriñ bi sunu borom subhanahu wa taala defal na ko tawféex ci téere bii di alquran ci ñi nga xam ne ñooy ñi ko topp ñëpp di ay taalibeem. xanaa di soññee rek ci ñu gën cee sonn moom alquran di ko jàng te di ko jéem a jàngale di jàppale it ña nga xam ne ñoo ca nekk di ca sonn comme ni ko sëriñ bi daan defee gën a taxawu jàngalekat yi alquran yi gën a taxaw it ndongo yi jàng ci la ñuy aajowoo ci lekk ak naan ak lu seetal seen aw yaram ak seen place ba ñuy jàngeek seen yére yi ñuy sol ak seenu yar ak yëpp rek la koy tax a yiw di ca sonn di ca jàppalante bu baax a baax di bàyyi xel it xale yi ci li taxoon daara sosu mooy jàngale ngir xale yi mën a am xam-xam nga a mokkal alxuraan loolu yéen ñu di ko bàyyi xel ndax léegi commencé naa tumuranke waajur yu bëree bëri dañuy yàkkamti ba duñ may xale bi temps bu mën a mokkal gu wér alxuraan ji yëpp loolu yéen ñu di ko bàyyi xel bu baax a baax. kon foofu la ñuy yam ci waxtaan wi di ñaan sunu borom subhanahu wa taala defal ñu ci tawféex defal ñu ci taysiir nangul ñu ko it mboolem lu ci jub ci borom bi subhanahu wa taala la ñu di ko sante mboolem loo xam ne it
jàdd na ci aw yoon ci ki ko doon jéem a leeral la ñu ngi koy jéggalu yàlla yàlla nañu ko suñu borom jéggal tey fas ci safar gi it suñu borom subhanahu wa taala may ñu suñu daaray bopp ju taw féexe waaw ànd ak ay xéewal ànd ak sutura te faj aajoy jullit yëpp kenn ku ne daal la nga bëgg yàlla na ko suñu borom defal jërë ngeen jëf wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu